asalaamaaleykum sama gars yi xam naa ne di ngeen ma lan laay ree te gis a góoleen li may ree gars yi dama leen di waaj a tegal benn vidéo bu xorom boo xam ne maanaam waa RFM ñoo invité benn sàmm boo xam ne day yëngu ci jaay xar daal ku nekk xam na ne ñu ngi si période tabaski léegi nag dañ ko invité uniquement pour muy wax loo xamante ne nii du doon luy baax ci état bi ak loo xamante ne nii du arranger nguur gi fi nekk mais diglu leen waa ji ak waa RFM diglu leen waa ji ak ñoom Babacar Fall nga xam ne xeetu question boo xalaat ci boo xam ne buñ ko posé dina leen répondre ci ñoom lañ bëgg a dégg posé nañ ko mais fu ñu dugg rek waa ji ne leen foofu baaxul gars yi dama leen di bàyyi ngeen seetaan sax ba pare ñu doog see commentaire seetaan leen vidéo bi. léegi situation marché bi jamono ji fu mu toll ndax li ci des bëriwul donte sax yaa ngi naan ni xar yaa ngi ñëw. est-ce que li fi nekk bu fekkee ne fi la yemoon est-ce que dana mën a satisfaire ñi nga xamante ne ñoo di askan wi ci tabaski bi nga xamante ne moom lañ dëkk mooy. waaw loolu laaj man loolu de jàpp naa loolu bu soobee borom bi moom xar yi moom jàpp naa xar am na waaw. léegi nan la ñuy gisee réew mu mel ni Tchad xar bi ci gën a cher 75 000 la te fii xar 500 000 bi gën a cher wala bokk 500 000 sax xëy na ndaw na ci gën a cher. waaw xam nga marché moom boo bëggee marché la da nga gis foofu ay xar bu nga xam ne ay 70 000 80 000 ba 100 000 ba 250 ba 500 000 loolu partout du monde la boo seetaanee wala ngay dem yàgg dem agriculture yi nga xam ne dañuy am Europe te ngay gis nag buy jar ay 1 million ay 2 000 ak xar yëpp loolu muy dépendre si ak li nga xam ne bëgg nit bi la. est-ce que jamono ji xar am na waaye est-ce que nit ñaa ngi ñëw. waaw gis yaa ngi ñëw. ci ban fréquence. waaw bare na parce que boo duggee ku mel na fooraay wala foire wala yeneen béréb yi xam ne nit yi ñu ngi ñëw ngi gën di jënd. lii de lu bees la xanaa ndax ba fii li ñuy dégg mooy jaaykat yi dañuy toog ba ngoon du gis kenn. non ñoom man gisuma loolu man personnellement li ma gis naa ay nit yu bari di génn di jënd gis naa ay éleveurs yu bari di jaay seen xar te jàpp naa kenn gënoon informé fii si Sénégal si affaire élevage parce que lu ma la si ma sa wax rek gongo lay doon. pourquoi kaddu yi waroo ci diggante ñi nga xamante ne ñoom ñooy approvisionner marché bi maanaam éleveurs yi ñii dañuy naan clients yi gisuñu ci ñu bëri ñi nga xamante ne parce que gis aussi ak gis kuy jënd c'est différent. yow ngay naan nit ñaa ngi ñëw te ñu ngi jënd. waaw man kay yow li ma lay wax nii man mosuma la wax li nga xam ne dafa deñ. oui mais en fait li gën a fës ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem di saytu. yemul kott ci ñi nga xamante ne ñoo di éleveurs yi nit ñaa ngi dem xool naka la marché bi tëddee mais la plupart temps dañuy naan jëndkat yi c'est un problème peut-être que seen pouvoir d'achat moo ni demeewul. man daal li ma gis boo jëlee sa caméra nga dem nga wuru marché yi. li caméra yi wax kay loolu laa lay wax nii. waaw dama ne man xam nga ma parce que man opérateur bu mag laa liggéey naa ak yéen sax lu mat ay 10 ans wala 15 ans. ak ñeneen entreprise sénégalais yëpp xam nañ ma si joxe ay xar kon li ma la si wax si affaire jur loolu moo am gongolo. jamono ji am na li nga xamante ne kilifa yi tegoon nañ ko fii ngir yombalal ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaaykatu xar yi ay mesures yi nga xamante ne jëloon nañ ko ngir marché bi approvisionné bu baax est-ce que sur le terrain naka la tëddee. waaw loolu am na. def nañ ñi nekkoon fii defoon nañ ko même ñi fi ne jàpp naa ñoom def nañ lu raw loolu parce que boo xoolee sécurité bi ñoom yokk nañ ko ci affaire ndox bi vraiment ñun kontaan nañ ci aliment de bétail bi ñoom li nga koy séddale jaar na yoon jàpp naa ñoom ñu ngi ci yoon ba nga xam ne ñun éleveurs yi ñu ngi suñu bopp ci loolu. mais yéen pourquoi ngeen di jàpp rek yéen ay gis seen bopp mais askan wi bu gisul seen bopp aussi tabaski bi du demee na mu demee de. jàpp naa ñun ñooy askan wi parce que ñun ay sénégalais lañ duñu ay malais duñu ay guinéen. je parle des consommateurs yi nga xamante ne ñoom du ñuy yar.
dama ne boo demee si marché bi consommateurs yi ñu ngi content ñu ngi dem di jënd ji ay xar toog sa studio bi nag. te nga bañ a ñëw fii di ñu tëgg wëndeel di waxal problème bi rek lan la. non amul benn problème bu am si élevage léegi damay wax suma diggante ak suma borom yow Babacar yow xam nga ma man moom wax dëgg yàlla élevage bu duxul woon wala dara demewul duxul man damay assumer suma responsabilité ma wax élevage duxul. jàpp naa li ma gisee ñi ngànk élevage jàpp naa ñi fi passé ñii def nañu lu raw loolu waaw man loolu laa gis keneen nag bu gisee leneen loolu gis-gisam la man damay wax sama diggante ak sama borom ak sama loolu laa gis man waaw parce que buñ ko deful woon rek man damay taxaw wax ko xam ngeen man am naa fulla bu mot nga xam ne yow duma nangu kenn sàggane éleveur man éleveur yi laa am ak Sénégal ak kilifa diine yi ak kilifa aada yi. au même moment l'année dernière. njaay mi dafa yokku wala dafa wàññeeku ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy béykat yi buñ comparé. sàmmkat yi. sàmmkat yi justement. xanaa sa xel daf nekk si tool bi. dama di béykat. maa ngi nuyu sama mbokk béykat yi à passage waaw loolu daal li ma la wax. jàpp naa boo demee si li ma la wax si affaire élevage yëpp loolu moo am. tontu woo de. mooy lan. est-ce que. période bii. daaw. à quelques jours de la tabaski bi nee nañ samedi la. kon à. jërëjëf. mais dañu may ma jooy tuuti. bul yàq émission bi dañuy soog commencé. commencé ko dimbali ma rek bul yàq émission bi. bu leen yàq émission bi waaye dañuy soog commencé. lii kenn xamatul lan la xam nga lii du journalisme journaliste boo xam ne yow maanaam da nga invité nit ki uniquement yow question yi nga bëgg mu ciy wax yow boo ko posé ba pare maanaam da ngay sax bëgg a forcer ko pour mu répondre la yow li nga bëgg a dégg loolu mooy journalisme yow loolu mooy journaliste bu professionnel maanaam nga invité nit ki di ko poser ay question diabolisation yoo xam ne ay question seytaane yoo xam ne ay question rambaaj yoo xam ne ba noppi waa ji lim lay tontu yow arrangé wu la parce que yow maanaam yow yaa yor sa benn média boo xam ni képp kuy waxal nguur gi fi nekk lu baax daal boo sañoon da ngay waxee ci beneen antenne bu dul sa antenne quoi mais malheureusement pour vous da ngeen a dal ci koo xam ne peut-être day wax aqulaay taalaam da ngeen bu ngeen sañoon nag di ngeen dal ci koo xam ni moo tax boo leen bëggee ku leen di diaboliser dee leen saytu ki ngeen di invité kan la ngeen xool ko ba mu leer na leen moog yéen a yem. boo leen ko tàggee foofu day diaboliser di wax la ngeen bëgg a dégg mais dem xool benn waay rek ne ko kaay yow tamit da ngeen a yaakaar ne ñëpp dañoo mel ni yéen ñëpp meluñu ne yéen am na ñoo xam seen aqulaay taala la ñuy wax la ñu gis loolu la ñuy wax la ñu gis ci terrain bi loolu la ñuy wax ki ngeen invité yéen a ko xool ba mu neex la ngeen sepp ko invité ko lim leen wax nag leer na nañ marché bi mu ngi dox xar yi ñu ngi jaay ñiy jënd ñu ngi ñii jaay ñu ngi jaay ñii jënd ñu ngi jënd c'est que problème bi mooy ku am xaru 100000 da ngay jënd xaru 100000 ku am xaru 200000 jëndal ku am xaru 500000 yow la mais nag doo fekk koo xam ne xaru 100000 la am yow nga bëgg a ñëw naan ko xar yi daa seer xar yi ay 500000 lay jar alors que am na xar bi jar 100000 kenn ku nekk li nga toll rek li la yàlla wërsëgalee loolu ngay jënd mais ñoom ñoo bëgg a ñëw duggee ci xelu nit ñi ne leen xar amul. xar daa manqué dëkk bi daa dëgër dëkk bi dafa lii mais nit du lekk lu dul wërsëgam dëkk bu dëgër rek dëkk bu nawaay ci yam nit du lekk lu xam naa ni ngeen nar a opposé woon nii nar ngeen a sonn torop parce que yéen maam ay opposant ngeen yoo xam ne da ngeen a laqatoo ci ginnaaw média comme si ay journaliste ngeen tey ay opposant ngeen da ngeen di sol seen mbubu politique see ngeen ñëw toog politique comme ñëpp moo gën li ngeen di def ni mais laqatoo ci ay antenne rajo toog bëgg a diaboliser réew mi sa waa ji bëgg a wane ne réew mi dafa tagga témbe dara doxul xar yi doxul ceeb diwlin suukar meew saay gëm leen yàlla yàlla moo àndut ak yéen bu yàlla àndoon ak yéen ku mel ni yéen ngeen fay teg mais ñàkk yàlla gim ñàkk ànd ak yéen moo war a ngeen dal ci kii quoi xool leen question yi rek question bu nekk jéem nañ ko laaj xeetu wax bu nekk jéem nañ ko laaj te waa ji bu répondre lu leen arrangé wul dañ koy bëgg arriéraat pour dugalaat ko pour mu génneeg fi non c'est
non man damay dem defi métier journalisme parce que li may gis nii léegi journaliste yow mën a trop moom jar na ñu xoolaat ko moom wax dëgg yàlla. gis naa lu wér waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz borom kër ngaan nag ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba baatin ba wër ko lool waaye nag mu doon ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine Serigne Abdoul Aziz mii doon fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungalu di teew gaañ dina taal mbàkke yaaram yaa ngi nii gaañaa ngi ñi ngi lay seetaan waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man ñi ma fasu Serigne Abdoul Aziz ma ni kon dinaa seeti Cheikh Abdoul Aziz kon mbàkke yaaram fas gi lan moo waral fas waaw sëñ Lamine fas gi dama bind ak xasida ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi ba ma ko bindee yóbbul ko sëñ bi fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam te xam nga buñ ne sëñ Sidi Muxtaar dañ naan sëñ Baara te ñoom ay cheikhul murabbi lañ dañoo yilif mboolem jàngoro mboolem docteur dañuy docteur mbindeef yi ndax kuy jébbalu sëriñ da nga naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira kon yittee àdduna dafa jiitu waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere comme ma ne la biirun baarun sasa saxit mujj waxaaf jana fa min muf sin xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waaw néew kattan waaw jafe-jafe néew kattan ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram moom gàllaaj gi moom jàpp na moo gàllaaj yu tula xeeti gàllaaj yu mel noonu yam waaye daal waxtu woo ko takkee mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu ndax suñu taa dafa wax ni danga nan ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yafa moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg waxtu woo ko takkee bu soobee yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort moom fas waaw moom masalan dal boo doon sëy ñaar fukki minutes waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp moom fas